rafetlu tey duñ ko rafetlu ëllëg su amul du ko wax te ba mu ko waxee ña fa teewoon kenn weddiwu ko kon bu retourné woo ne day jébal kàddu gi militants yi dinañu wane seen bopp fii ak feneen dëggal ko ne ko ñun tey ba ëllëg ñu ngi ànd ak yow kon na am xel mu dal ak yàqin que ne kenn du ko bàyyi. beneen bi nag mooy dama dégluwaat le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy ku ma sopp nag Diomaye wax dëgg yàlla muy ku ma sopp waaye ma dégg ci discours am loo xam ne nii mën naa indi ay jiixi jaaxa ci biir xol ndax man Diomaye discours am bi ma ko déggee mu ne dafa fas yéene yor réew mi ci dal fas yéene jubale réew mi jëkk yor réew mi ci dal ak ci jàmm ak képp kum ci mën a àndal muy discours boo xamante ni man indi na dip sama bopp bi te bari na ñu mu ko def. lan nga jàpp ni moom moo war a def dut ci sa bopp ci discours bi nga xamante ni tenir na. waaw parce que dama jàpp ne le président Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fàttalikoo ñoom ni ñu def ba jël réew mi war a xam ne priorité réew mi justice la réew mi bu ñu ko jëlee justice bi la ñu war a teg ci yoon man la jubal jubbanti. dama ne dafa am benn jus boo xamante ni dafa wutu boromam gannaaw ba leader yi jubee ba ñu jubee dañoo waroon a jubbanti bi ñu ñëwee ci jubbanti la ñu waroon a jëkkee jubbanti lépp lu fi jubul woon ba pare ñu doog a jubal mais mënoo jubal ci kaw lu jubul kon dañu waroon a wax dañuy jubbanti jubal kon man jàpp naa ne am na benn jus boo xamante ni dafa wutu moromam. waaye may wax rek ne président Diomaye président Ousmane Sonko sa jàmm la ba sa bëgg démb ak tey te yow jàmmam nga ma sa bëgg démb ak tey. mais maire kon su ma la déggee perception bi Sénégal yu bëri am ci ñoom ñaar seen discours yi yow da nga ko am mooy que problème am na seen diggante ñoom. non problème moom dafa am te Ousmane nëbbu ko daf ko wax lu ne fàng kenn du ko jeex Ousmane Sonko franc parler bi ñu ko xamee moo nekk ci moom ba tey utul parparloo te nit boo ko bëggee itamit bu fekkente ni da nga ko gis ne mu ngi def loo xamante ne xëy na mën na jur ayib. mais da nga koy alerter il a tiré sur la sonnette d'alarme te li mu wax ko deewu ko kenn ku ci nekk mën nga ko décortiquer parce que ñi mu war a waxal ci élu yi ñi ñu fi fal dafa jàkkaarloog ñoom wax leen ko ñu di ko dégg li nga xamante ni tam mu ngi koy joytu ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko président lii ñu may def ci langue politique bi ci public bi nga di ko dégg boo ko bëggee saafara di nga ko saafara kon il l'a interpellé directement loolu du lu bon. lan nga jàpp ni moo tax Diomaye boobu ba léegi waxu ci dara yëngalu ci ba Ousmane di gënal boppam di wax. non loolu mun ma xam lan moo tax dama jàpp rek xëy na xam nga nit ku nekk tam ak nu mu bindoo xam naa ci Diomaye dal ak teey gu mat sëkk Ousmane ni mu dalee gaawut a yëngu seulement nag bu yëngoo nag moom day yëngu ba ñëpp xam ne itam yëngu na Diomaye xëy na amul boobu yëngu-yëngu mais xëy na ci dalam ak teeyam ñàkkul moo xam lu muy xaar mais daal li ñu mën a wax ba mun ko wax mooy que ne ça urge. pour que justice soit rendue au peuple sénégalais on a tué des gens des personnes la ñu toog ñuy xool en direct ñuy abattre ay doom ay nit mu mel ni réew mi amul yoon amul kilifa du kilifa diine du kilifa aada du kilifa askan du kenn ku yeeyoon yàbbi ci njaboote di ñàkk seen i doom de visu lañ doon toog ñuy gis suñu doom ñu leen di torturer dans les rues di leen di mater dans les rues di leen jeter en prison injustement xëy suba ubbi buntu yi ne leen génn leen. dama ne lépp loo xamante ni ayib la woon fitna la woon ci réew mi nañu ko réparer ñun nous réclamons la justice aussi bien pour les martyrs que pour ñi nga xamante ni ñoom la ñu yàq seen i liggéey dagg seen i cër tooñ leen mais nous demandons justice aussi pour le président Ousmane Sonko parce que gis nga dossier judiciaire président Ousmane Sonko yi warul nekk benn épée Damoclès buy nekk ci boppam. lu ko dalee 2021 à nos jours bépp dossier boo xamante ni Ousmane Sonko am na ko au niveau de la justice président Bassirou Diomaye Faye na nekk sa combat na nekk sa xeex nañu tegaat dossier sur la table Ousmane Sonko bu dee dafa taq nañu leeral ne dafa taq bu dee Ousmane Sonko dafa set nañ ko setal ñu bàyyi doomu jàmbur ji doomu gor la ci réew mi la juddoo fi la yaroo fi la màggee c'est pas normal ñu bàyyi lii bu ëllëgee ku ñëw kenn xamul nga toog fii. saa bu la soobee nga yëngal dossier bi naan Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko naa 2021 ba léegi bépp dossier boo xamante ni président Ousmane Sonko am na ko en justice nañ ko génne ñu teg ko ci table ji parce que loolu moo engendré lii fi am rey yeeg dee yeeg lépp dafa am fu mu déparé 2021 ci seen complot bu bon bi ci Adji Sarr la commencé pour commencer Adji Sarr na ñëw te képp koo xamante ne laale woon nga ci na nga ñëw lii ñu am tey ji cité kër góor gi mais dëgg ñu ko may ak dëggu metti woon na heure bi kenn ñëwee fi woon xalaat taxaw te gazé wuñu la
mais dëgg mooy mujj te yàlla dafa ànd ak way dëgg yi kon yàlla dafa ànd ak président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ba tax yii lii am tey kon le président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay ñaan sa mag ji bu dara dox sa digganteeg man moi de je suis témoin d'une chose mooy que ne man yàlla dogal na ma bokk ci ñi nga xamante ni dem naa kër Diomaye ba fekk fa Ousmane Sonko Faye Ousmane Sonko Faye c'est-à-dire Faye Ousmane Sonko doomu Diomaye doom ja ok trondo bi parce que keroog ba nga xamante ni def nañu élection yi ci guddi minuit nekkoon anniversaire am le lendemain dama ko préparé gâteau anniversaire ànd ak samay mbokk yóbbu ko këram fekk fa soxnaam ba ñu demee bañ ma présenté njabootam présenté ma le petit Ousmane Sonko il avait à peine 6 ans sama yaram dafa daw ma xam ne ñaar ñii colère bu yàgg dox na seen diggante kon lu mën a xew Bassirou Diomaye Faye na indiwaat loolu teg ko ci kanamam te xam ne Ousmane Sonko mi du ko mës a faagaagal. mais maman pour terminer conditions yi nga xamante ni jàppe nañ ko Badara Gadiaga bëri na ay coow ki wax en tant que koo xamante ni si Ousmane Sonko mi tax ñu jàpp ko moom nga faral lan nga si wax. Ousmane Sonko taxul ñu jàpp ko. ñu bëri loolu lañ jàpp. non wax jëm ko wax moom lañ jàpp ni ko tegginewul. déet Ousmane Sonko taxul ñu jàpp ko parce que jëmmi Ousmane Sonko taxul ñu jàpp ko bu romboo ne ko Ousmane na nga def kenn du ko jàpp dafa jàddu yoon war a tegu ci kawam Ousmane Sonko. entre sénégalais landa rek yoon mayu la nga taxaw di xas sa morom wala ngay laal intégrité am waxuma laag nag koo xamante ne dafa am lu mu représenté ci réew mi koo xam ne dafa am lu mu représenté ci réew mi en tant que le premier ministre du Sénégal ko jóg nga mën a taxaw di wax ci moom ay wax yu ñaaw Badara Gadiaga li mu def ci ay délit ci discours am boobu moo bari mais président Ousmane Sonko procès boobu dañ koo setal lan lañ ko toppee woon viol lañ ko toppee woon ak menace de mort loolu lañ toppee woon président Ousmane Sonko mais ba mu demee justice dañ ne fee yooyu amul kon moom fee yooyu ñu ko toppee woon acquitté nañ ko ci fee yooyu ñu inventel ko leneen mais na wax ca loola mais li mu toog ne moom la ñu wax ne Ousmane Sonko moom la def waxul lu am kon moom ci boppam sax dafa discrédité li nga xamante ni mooy justice bi encore une fois gis ngeen réew mii nañuy waxante dëgg Ousmane Sonko Bouba Ndour jooy ya mu jooy dafa yéex a jooy li tax Bouba Ndour dafa yéex a jooy Ousmane Sonko depuis 2021 ba léegi nii ay mbokkam a ngi jooy te kenn gisu leen ay njabootam a ngi jooy ay militant ñu ngi jooy ay partisans ñu ngi jooy waaye kenn gisu leen ci télé bi ñuy jooy kon nag nañu gore ni mu bëggee noonu Youssou Ndour ba mu jaral ko dee ñun dañoo prouver ne Ousmane Sonko dañoo jaral dee ndax ay bakkan dañoo tëdd ngir Ousmane Sonko donte ñaan ñu ko woon yàlla te tey ji bu ko laajaantoo ay bakkan tëddaat ngir Ousmane Sonko parce que réew mi moo toll foofu réew mi moo ñu ko jaral kon Bouba Ndour dafa yéex a jooy nag gis nga li nga mën a defaate ku la ko defoon nga xaru te loolu lañ ko def moom fayeguñ ko borom muy jooy dafa teel a jooy li ci kanam rawi li bët ñu sant leen gërëm leen. Merci beaucoup. Merci. mu ne kenn si ñun ñii dinañu bàyyi Ousmane Sonko waaw amul kenn ku koy bàyyi Sonko du nit ko ñuy bàyyi daal pour nit ñi xam ka surtout les soi-disant manipulateurs Sonko du nit kaa xamante ne dañ kaa bëgg tey bàyyi ka tey mbëggeel gi ñuy am si moom ala mbëggeel ga wow ba xeere ba dëgër këpp mbëggeel gaa xamante ne wax fa dëgg yàlla Papa As ziar naa la kii suñu baay la magu Pastef te it suñu kilifa la mu nekk suñu kilifa ba nga xamante ne xeex na si combat bi moom it lekk na kaani lekk na lu saf lu ne lu metti lu ne kon tey boo ñëwee si dooleel ñu dañuy sant yàlla yàlla na yàlla defal jàmm. yow tu as eu la reconnaissance du président Ousmane Sonko reconnaissance du président Ousmane Sonko nga am mu woo la de vive voix félicité la combat bi muy metti tu as tout perdu à cause de ce combat tey la consécration bi ngay am nii tey mooy fekkee anniversaire Ousmane Sonko ñu ñaanal ko gudd fan ak njabootam mais du courage et bonne continuation. Merci papa ñu ngi ñëw ñu ngi wut fu ñu gaare te ñëw. jërëjëf papa jërëjëf. fan yi am na loo xam ne mënuñu ko bañ a wax am na ay kàddu yu am ci biir Pastef ak le président ak Ousmane Sonko premier ministre en tant que militant mbir mi noo ko jàngat ak ban yaxin nga ci am tey. waaw man moom xel bu dal la ma si àndal comme ni gars yi di si waxee man dama ne ñaar ñooñu yàlla moo ña sàkk sa aras bokkuñu ab juddu Ousmane Sonko bi moo juddu Diomaye judduwul Diomaye bi muy juddu fekk na Ousmane Sonko juddu kon nag yàlla dafa def ne ñu nekk ay mag ak rakk te la nga xamante ne suñu borom moo ko def du jàmm moo siy jéem dara
te li ma déggee Sonko wax même aussi